c'est le défaut de planification. te coronavirus moom moo ñu ko wan. ñu fexe bay planifier. la gestion des risques. on a beaucoup souffert de ça gis nga li xew Gadianga. oto teenu gaz buy lakk bu tàkk te kenn mënu ko fay. xëy na kenn ci ñun bu dëkkoon Gadianga tey du def si émission wala bu ñëwee loolu lay tijjee. donc kenn mënu ko fay nee nañ Sénégal mënu ko fay. donc il faut que mu lakk ba kii. donc la planification la malgouvernance parce que ci biir Covid bi aussi bokk na ci li nga xamante ni ñaxtu nañ ko te ñoo ngi koy xaar ba tey mooy l'argent qui a été mobilisé et dédié à la gestion de cette crise là. donc ministre Mansour Faye moom moo ko yoroon on attend toujours les comptes je pense que aussi c'est important loolu dinañu permettre ñu def bon bu qualitatif fi nga xamante ni foofu la ñu jëm donc planification malgouvernance gestion des risques yooyu war nañ ci xool bu baax a baax ban taxawaay lañ ci am ba nga xamante ni lii woon dina woon ni définitivement. bon débarras sans regret pour Pape Djibril Fall alors Diegui. waaw man maay jigéen bi nag mënoon nga bàyyi ma tëjee fii. mais bon bu la neexee kon ayca comme décidé nga yaay tëj Papis jëlal sa wàll. merci beaucoup bon débarras sans regret. bon débarras sans regret c'est je pense moom mooy li Sénégalais di jàmbat mu yàgg fi. am fi tey te niñ ko gisee nii noonu lay continuer. c'est-à-dire déséquilibre bi am ci traitement judiciaire bi boo amee doole def dara ni ñu lay traité. nga def njombe bu rëy am lu représenté def njombe bu rëy mais bu rëy vraiment bu rëy après quelque temps après nga dellu sa kër tranquille ñu lay jëm sax utal ay lay ay moi c'est ces choses là qui me renversent alors que à côté il y a des gens qui ont fait moins mais vraiment moins et qui souffrent mu am ay conséquences di génn ci seeni njaboot en d'autres termes dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo am yaay ñoo am bàyyi ñu am njaboot ñoom leen di métti ak leen di naqari ak ñoo xamante ni lépp lu dal si ñoom même bu fekkee ne xar sax moo leen di moom nga mën a comparer ak ñoom moi je trouve que ça c'est injuste am na des choses yoo xamante ne on peut les comprendre mais am na yoo xamante ni yow da nga ko moomul ba koy jëm a justifier wala di ko expliquer quand quelqu'un s'attaque au bien d'un peuple boo xam ne ñëpp ko moom yow mii sax dañu la siy cër rek yow mii di ko signer dañu lay cëral yow moomuloo ko toi-même tu signes tu autorises des choses yoo xamante ne xel mënu koo nangu man loolu moom may frustré loolu moom may franchement moom lay toog parfois seul dans ma chambre wala sama salon ma def nii des choses me reviennent ma ne mais pourquoi on vit ça parce que c'est trop flagrant et c'est trop injuste et ce qui est pourquoi c'est important d'ailleurs gis nga fayu bi ak defal sa bopp bi insubordination bi mais toutes ces conséquences là mais émanent de ces causes foofu lay jógee parce que yow comme je disais sànq tout à l'heure ma ne Sénégal nekk président yow mën a parce que am nañ ngëm-ngëm boo xamante ne loolu ñàkk nga ne yàlla baax na naa ko wékk si yàlla mais loolu ce n'est plus une question de yàlla question de kenn bokkum la yow yaay deer def nga sa njombe tu es mon ami je te protège Bouba Ndour du sama gars mu def bu ndaw mu caw ko ba mu tëdd kañ la ñuy développer kañ la ñuy équilibrer une société d'abord pour les bases d'un développement c'est l'équité un temps soit peu nga maquiller voilà loolu moom métti nañu Sénégal nañu bàyyi kumba am ndey bi ak kumba amul ndey bi dañ ko wàññi loolu mooy injustice boo xam dañ ko war a njëkk dindi ci tënk Papis ne injustice kumba am ndey kumba amul ndey Bouba bon débarras sans regret 2020 yaa xam nga fi réew mi tout est à refaire non dëgg la suñu réew yi moom bu dee da nga naan lii rek bëggatuma ko gis rek wax fu dëgg yàlla day compliqué mënoo ko tënk non endless c'est illimité alphoné donc Bouba décret illimité pour les dëgg la pour les li ñu war a régler débarras waaw donc da nga si tànn benn rek et je pense que am na ay causes yoo xam ne il faut yenn nit yi di ko gàddu man am na dara loo xam ne surtout récemment daf ma xam ma ça me tient un peu à cœur ni ñuy traité fas yi ci mbedd mi sareet yi ci mbedd mi je pense que war nañ un peu yërëm mala yi tuuti fas ci mbedd waaw Dakar capitale waaw capitale waaw mais non waaw foofu laay wax parce que loo gis rek dañ ko war a réglementer parce que Bouba Ndour buy tabax immeuble dem jënd 5 tonnes de ciment de béton
war naa mën a jël oto bu ko jëp yor moteur di ko yóbbu réew dañ koy organiser nga jël ab mala sëf ko ci ndakaaru njaay gi di ko dóor di ko wulli yow nga toog sa kër dugg sa Mercedes di xaar mu ñëw dëkk dañ koy organiser et mën na nekk lu anodin comme ça fekk li muy représenter li muy renvoyer moo bëri donc man moom laay wax ni donc da ngay fu ko nit yi dul foogee je pense que il faut ñu réglementer ko kenn waxul parce que am na ñu ciy dund am na njaboot yu ciy dund am na ñu ciy daan seen doole kenn weddiwul lool mais loo gis rek dafa am réglementation dafa am yërmande bu ñu war a dawal parce que li muy image bi muy renvoyer et da nga koy gis chaque jour dafa xaw a difficile et de plus en plus sénégalais nga xam ne tabax rek la ñuy def lu diis yi ñuy yenn mala yi ñu dindi ko parce que tout simplement mala bi bu ku jëloon sapin bi yenn ko mala kenn du fi nekk di kaas ala yenn ko fas kenn du fi nekk di kaas mais da nga leen di yenn ay tonnes di leen dóor ñuy xëccoog 4x4 bu ministre bi 8-8 bii romb mooy romb fas bi romb ñu koy gis c'est impossible il faut que quand même l'État mu jël ay responsabilités ñu organiser secteur boobu sànniwuma xeer nag benn saret parce que ñëpp ay daan doole lañ mais loo gis rek dañ ko war a organiser am na loo xam ne dañ ko war a organiser parce que noonu la àddina tëddee. mais dans leur intérêt même booba comme tu dis y a les motos tchuk-tchuk nga xam ne day am plateforme oui mais qu'on les forme ñoom ñëpp recenser leen abandonner fas yi pour yóbbu leen ci moto yi non mais nga xam ne day am plateforme ak oto yu ndaw yoon damay bañ état jàppale leen lu am damay bañ li may wax ak li ngay wax mu xaw non dafa sew mu juyoo je me encore une fois nekkuma ci prétention ñu jëlee leen fi waxuma loolu wala remplacer leen dama ne dañ ko organiser li ñu naan bët du yenu waaye xam na lu bopp attan boo rombee dara xam nga ni lii maltraitance bu leer naññ la te loolu dañ ko war a dindi mais leneen waxuma ñu leen fi dindi rek leen mais en tout cas y a des choses yu ma constaté et je pense que malal bon yàlla nañu yàlla dimbali ñu am nguur goo xamante ne ci 2000 ci at yi ñu dugg 24 non ñu am ñoo xamante ne en fait dañuy sàmm ak li nga xamante ne du ñu waroo ak li ñuy dig askan wi parce que il faut quand même que ceux qui nous dirigent apprennent à promettre lu ñu mën a promettre parce que le peuple n'a jamais demandé à ce qu'on lui promette l'impossible li ñuy ñaan rek mooy nañu dimbali ndaw ñi jox leen ay opportunité ñu liggéey bu ndaw ñi di liggéey dinañ bañ a mën a jël gaal yi bu ndaw ñi di liggéey population kaso bi dina wàññeeku. Thierno. waaw man li ma bëgg a wax pour débarras c'est surtout ce qu'on appelle la malgouvernance parce que conséquences yi moo tax dama jàpp ne dañ nekk réew moo xam ne dafa néew doole ci anam bu ne rawatina ci période bii nga xamante ne yeneen réew yi ñu doon dimbali talluñ ñu donc lu ñu am ci koppar dafa néew lool ñu war ko partager ne fexe ba sénégalais yi parce que alalu askan bi la askan bi mën ko jëriñoo